هائل فإن الله عدو للكافرين. fardu kifaaya ak fardu aynin. fardu kifaaya moo farata ci sunu moom gàll mboolem jullit ñëpp waaye su amee ñu ca taxaw na matal ko sëkk te doy ca mu wàcc ña ko tax mu wàcc ña ca des ñu sañ a defi leneen ña ci nekkoon suñ ko bàyyee ba kenn nekkatu ci nag ñëpp commencé am bàkkaar ñëpp ay commencé bàkkaaru ma jox misaal lu mel ni yittewoo jàng xam ngir mokkal ko yittewoo mokkal ak samp daal ngir jàngale li fekk am na ñu koy def tamat doy ca mat ca sëkk ñi ko deful wàcc na leen su ci kenn taxawatul nag ñëpp commencé am bàkkaar bu dee farate jëmm nag mooy farate ji yàlla gàll mboolem julli ñu waaye kenn mënu cee wuti kenn kon yaa ko defal sa bopp kenn mënu la wuutu jullil la ajjuma kenn mënu la wuutu wooral la ramadan kenn mënu la wuutu sangul la farata yooya nag nga xam ko mooy yan xam noo ko def su yàqu noo ko defee xam googi mooy ñetteelu ponk ci ponk ci taalibe ko dëgg loolu la Sëñ Tuubaa ne thalithuha taallumul furudi al mutaayanati bi tafrid al furud alal ayaan furud ayaan fardu ayn yi xam dafa gàllu ci mbaggum mukallaf mu nekk jëmm ju nekk yooyu xam ko mënta mooy li ci mënta ñàkk sooy sa xam yooyu jàllee nag nga gën a yaataan sa xam-xam ci lu mën a àgg wa kullu ilmin bi maanaam fi waaw dafa ba mu waxee ne maanaam bu ma tuddee ñett yi mu tuddoon nga xam ne mooy tënk mooy ñetti was yi ak murid tege al ilmun naafi mooy xam-xam bu am njariñ wala amalu saali wala murid yi dacaate ko bépp xam-xam bu am njariñ bépp xam bu am njariñ kon bii mooy ba ëpp njariñ bu jàllee nag loo gën a maa yaata sa xam-xam nag moo ci gën waaye mooy li mënta ñàkk nag ba ko ñeenteel mooy jébbulu li fekk jébbuloo goo doonu ko am murit ndax fii ne bari na ñoo xam ne ay riiru ndoor rek ci biir mbooloo mi waaye jébbuluñu fenn bari na ñu riir na ci biir murit gi waaye jébbuluñu fenn li fekk jébbuloo ko na woon ne doonu ko am murit ndax ab sàrt la ca islam lu suñu parti islam mooy wommatu ci gannaaw koo xam ne day mat day nekk qaa'id kaamil mu di la wommat ci yoon wi naa la defal ngay def mu naa la bàyyil ngay bàyyi saa boo bëggee jàdd mujj wet dellu si yoon wi kon nit ki mënta ñàkk njiit
أكبر لا إله إلا الله. kon faaw nga jaayante mooy jébbalu te rafet njot ci ki nga jaayanteel. rafet njot ga mooy tax sam xel dal ci jëf ay ndigalam, sam xel dalit ci bàyyi ay tereem. loolu sëñ bi wax ne raabihu hastislaamukum bi husni zannin fa suu zanni muddil xasni. ñaaw njot dafay alag ab murid, dafay alag jëmm. ñaaw njot dafay alag jëmm. mu ne kon danga rafet njot ci ki nga jaayanteel ba fu mu la joxoñ nga jàpp na fa fay gën ci yow doon daa joxoñ lu wute la nga xamoon it jàppal ni fii moo la joxoñ fala sa njariñ nekk. ba ko juróomeel mooy nga aju ci moom aju gu wér. Sëriñ Tuubaa néew na lool lu naa samay taalib mbaa sama taalib lépp lu muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man. ba taalluq la lu muy jëfandikoo al mutaalliquuna biya buy dénkaane nga dégg mën naa wasaytukum yaa man taallaqu biya. suy ñaan waghfir li kulli fi taalluqin biya. ba taalluq moom la nga ëpp lu muy jëfandikoo. kenn ci mag ñi sëñ ma baññi njaay sëñ bañu ko jabal la mas na koo laaj day mbàkke bëggoon noon ak leer ci baatu taalluq mi aju mooy lan. sëñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj wool fere yi su ma sànni wax lu am njariñ lu yitteel day wootelu ñëpp fekk ngir bëgg ñëpp jariñu ci moo woote mu booloo daja mu ne ko taalluq mi ngi mel ni yow mu sol saw daal di dox fi barab ba am loo joggi loolee tax ca daloo te bañ koo kël ngëj xama ne nekk daloo ca nekk waay ba fekkee da nga joggi lu mel ne aw xeer wu ñagas mu tax ci soo dal mbaa xooxu mango desee wow mbaa daal lu rëy lu tax ci dal bi rek lu mën a doon xam nga sooy dox day mel ne lu tooy si tànk soo doxee ñaari jéegu dañu nooy def mooy da ngay taxaw dindi ko sànni lu tax mooy da koo kël ngëj moo tax mu ne ko na ca tax te bañ koo kël ngëj mais suñ nekkee jotaay ba yàgg ñu ne am na looy xeeñ suñ seetee gisuñu dañuy wax nañ seet dàll yi buñ seetee dàll bu ñu ko fekk dañuy génn ak moom xeet ko ci bitti ba mu seet ñu dellu si dàll bi kon mooy dafa mënta dellu nekk dàll ci nekk waay su muccee ci yi yaar nag fa dàlloo teew loolee dana fa teew daan loolu mooy tànn kon mooy takkook sëriñ mi ndax mooy fu sëriñ bi ne nga ne fa déedéet mooy foo man di nekk naga sax ca lam lay digal bàyyi lam lay tere tënku ca lam la tànnal soo ko defee fu sëriñ bi nekk yaa ngi takkoo ak moom suñ bay jaxate moo na ko leeral ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fi wonagam ne fi xolam ëpp sëriñ koy muy ndigal sëfu ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seen diggante fi sundar loolu kon mooy ko te doon yaa ngi fi poojam mooy yaa ngi sësëg moom yaa ngi dëkk ci biir këram ba noppi la muy digal def ci la muy tamit bàyyiwu ci dara seenu diggante seenu sore mel na ni fi ak ndar te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seenu diggante fi su ndar loolu kon mooy ko te donte yaa nga fa manding mooy àll bu sori te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam xamal ni yéen a ngay réysoo yàlla seere na ko kon la nga jegee sëñ bi maa sori ko kon du ci jëmm ci melokaan waaye du ci jëmm waaye ci aw melokaan la aw doxin la pas-pas la doxin la ci nga koy jegee ci nga koy sore aju gi nag mooy dafa wax ne mooy aju gi ànd xol bu taq waaye xol bu set wicc xol boo xam ne kiñaan du ci nekk rëy du ci nekk gisal du ci nekk bëgg àdduna du ci nekk bañ ab jullit du ci nekk xol boobu ci ngay ànd ak moom mais xol boo xam ne ànd sikk sàkk du ànd ak rëng-rëng ak deng-deng loolu lay wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatubin arad ba ko juróom-benneel mooy da nga koy bëgg ba mu gënal la sa jëmmi bopp gënal sa ñaari waajur gënal la sa doom joojur loolu ci saanu lislaam la salaa su newoon seen gëm du mat lu may dama leen gënal seen bopp ak seen waajur seen doom ak nit ñëpp da ngay dem ba dootoo am ak bëgg waaye ak bëgg mooy doon sag bëgg moom sëriñ bi ak bañam di sag bañ loolu wax ne saadisuha xubbun yaquudu lil jial muraadihi fawqa munaahu bin fial ba ko juróom-ñaari mujj ci nag mooy
lépp looy sàkko ci yàlla nga sàkko ko ci barkeem ndax mooy sa bunt ci yàlla. Alxuraan ne woon na waatul buyoota min abwaabiha, su ngeen di dugg ci barab jaar leen ca buntu ba. gannaaw mooy sa buntu ci yàlla kon lépp loo sàkk ci yàlla jaar ko ci moom ci lay gën a gaawee ci lay gën a barkeele. loolu nag saabiu allah yarumu faida bi xayrihi mimman ata bil maida fa haatihi atan muxaddamaati li taalibin asibin min xudmaati. kon loolu mooy ponki taalibi gu dëgg. murit nag baat bi li mu teg mooy aji namm ka am lu mu bëgg rek. ki bëgg mën naa bëgg lu baax mën naa bëgg safaan. moo tax ñaari muritam muridul dunya ak muridul axira. yi nga xam ne sa àdduna dong lay sàkk moom dong la bëgg moom dong lay wut ak xam ne yàlla ak ëllëg ko tax a jóg. ki àdduna tax a jóg taxu Sëñ Tuubaa di wax waaye ki yàlla ak ëllëg tax a jóg kooku la Sëñ Tuubaa di wax kooku la tuddee ak murid. minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axirat. li tax mooy Sëñ Tuubaa mos a seq benn jéego te àdduna tax. Sëñ Tuubaa mos a seq benn jéego ngir àdduna. daa waxoon ne yaari yëf moo tax a sañ ci Tuubaa daw nit ñi ak daw li ci loxo yi nit ñi. bi ma dikkee yaar laa fi fekk wiit nde ak saawo. bi ma fi ne jàng ñaara ma fekk ku yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor tamit mbuba yàlla. mu ne ñooñu ñaar na kenn jaaxaluma ci. ki yàlla ñor ki àdduna ñor dinaa ko xëpp àdduna. waaye ëllëg bis bi la ma fa sama borom di tere la nag su ma ko séddoo ak sama ñoom bu ma xooli ba ndax lañ seqoon joxoon naa ko ci àdduna loolu moo tax bàyyi xel la. daane ki yàlla tax a jóg nag dina ko ci yoon yàlla ba ne ko yàllaa ngi nii. kon yàlla doon ko tax ñu waaye doon àdduna moo tax ñu mut yéegi njëkkoon anam dañoo jàppoon ne sax ñoom sampikat dem yi soxna ki yëpp jàpp na bokk ci ndax dañoo naan dund malaayka rek loolu daa leen caa dab waaye taxu leen woon a jóg. kon kay ànd ak moom dara day àdduna du ko tax a jóg. man ca boppam Sëñ Tuubaa nee na bi ma nee bërit jëm ci sama borom àdduna def ne bërit dégmal ma waaye man a wàññet wax ko gën a dégmal sama borom. axabali dunya ilay yaxalu wa birtuha fasala anil kablu. nee na necca ba yàgg mu woon ma gannaaw def na su ma woonee gannaaw dinaa ko dabu waaye man na ca la ma ne woon rek geesuma ko sax wa banda ani adbara wala mu amil la xali ko ni xadaara tulam dama yàgg àdduna wëlbatiku dëgg ma laat ma beneen yoon wax ne dafa wéy ànd ak man dëppatut waaye taxul ma gestu ko it nag ba tey maa ngi ci la mu ne woon rek wa banda li aqbala duni aqbatullahi wa abqa man ni mu ne ñi ma topp na am na ñoo soo leen di xool day mel ne man la ñu topp te fekk déedéet àdduna ji ma topp lañ topp si ba àdduna dëppoon ñu dëpp kon ku ne xam na la nga ko toppee ka ko toppee yàlla xam na ko dana la ko jox ba ma sëkk ka ko toppee mën na la ko jox de waaye ëllëg nag moom du ngeen fi seq dara wala yàlla ci yàlla musal moo tax newoon na yaar yii day amul fi man bëgg teraange àdduna te nangoo sonn ak bëgg tàbbi àjjana ëllëg te nangoo jaamu yàlla koo xam fu mu am iñaane wala ko mën nga ko fayuti waaye amul fii fi Ahmadu Mbàkke loolu leen ràññi la ku bëgg teraange àdduna te nangoo sonn ak bëgg tàbbi àjjana ëllëg nangoo jaamu yàlla koo xam fu mu am iñaane wala ko mën nga ko fayuti waaye amul fii fi Ahmadu Mbàkke yàlla bool dimbal yàlla nañ doon ay murit te doon ay saadiq yu ñu nangul barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu